abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. mangoog yéen kaay yu bari xëyandoo tey wàllu candidature mu ñeel élection présidentielle yu 2024 gi ñuy lam-lamee ci jamono ji yéen kaay bi ne tey conseil constitutionnel jàpp na ne fukki candidat ak juróom-ñeent ñoo cay dagaan baatu askan wi bokk na ci kenn ci ñoom di Bassirou Diomaye Faye jotagum na li nga xamante ne fichier électoral ba bu ñu sukkandikoo ci Amadou Ba di mandataire am mu ngi ci yéen kaay bi di Walf Quotidien yeneen i mandataire jotagunu fichier électoral goo xamante ne yitewoo nañ ko gindi ci candidat yi yéen kaay bi ne doon lu metti lool ñooñe di mandataire joxoñ nañu baramu tuuma direction générale des élections ñu bari ci ñoom dem nañ fa waaye nag jotuñu fichier électoral bi kenn ci mandataire yooyu le di mandataire u Malick Gakou xam ne ne yëf yi parparloog yeneen ak yeneen def ci am mu ngi ci yéen kaa bi di Source A yéen kaa bi di critique ne élection présidentielle dañ ko amal te Rose Wardini du ca bokk ñañu jot a recalé duñ ca bokk plateforme aar suñu élection xam ne ne yooyu le wote war ñu ci tendefal nañ ko amal ñetti fan ci weeru mars mu ngi ci yéen a di critique 24 heures ne aar suñu élection daanaka ñetti fan ci weeru mars moo leen yitteel moo leen soxal ci jamono ji ndax élection yi kenn waru ko randal mu sori mu ngi ci yéen a di 24 heures yéen a di Le Soleil mu ngi ñuy dégtal janoom ak taskatu xibaar yi maître Aïssata Tall Sall di jëru gi ñu dénk wàllub yoonub Sénégal xam ne yoon jot na may afia lu toll ci ñetti téeméeri détenu ak ñeent fukk ak ñeent ñooñe nag liberté provisoire la ñu am bàyyi négandiku am na ña des ca kaso ba ñu ngi càmbar seen dossier ña des toll nañ ci ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar yéen cabinet ca ña nga xam ne ñoom la ñu takkal lam maanaam bracelet électronique ñooñee seen lim toll na ci ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñett mu ngi ci yéen cabinet di Le Soleil yéen cabinet di Le Quotidien xëy duñu dégtal jëruñ gi maître Aïssata Tall Sall wax na li tax ñu bàyyi yooyu les détenus xam le ne njiit réew Macky Sall ak nguuram dañoo bëgg jàmm am ci réew mi waaye nag loolee tekkiwul ne lu waay neex def bokk na ci ne képp ku ñu xool sa dossier xam ne lañ lay toppee daanaka dara amu ca mun nañ la bàyyi nga ñibbi waaye nag bokk na ci jamono ci ña ñib si newoon ca bitim réew gàddaayoon réewum Sénégal nañu xam ne ba léegi yoon mu ngi leen di tënk seen dossier mun nañ ko càmbar saay su ne ndax Sénégal réewum yoon la te itamit njiitu réew Macky Sall def cee woote jàmm waaye nag yëf yi waruñu cee laxas lenn lu dul politique amu ca mu ngi ci yéen bi nga xamante ne mooy Le Quotidien bés bi le journée bésub démb la jot a leeral ci ay dossiers yu bëree bëri moom jëru ngi ñu denk wàllub yoon xam ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bu ñu bëggee am afia loolee des na ci wàllub yoon waaye nag li tax ñu may afia yenn ci détenu politique yi dañoo saytu seen dossier waaye nag ñibbi nañu seen kër waaye say su ne yoon mun na dogal jëmee ci ñoom mu ngi ci yéen a bi di bés bi le jour réew mi quotidien xëy ko dalal maître Aïssata Tall Sall dikkat na solat robu avocat am ngir taxawu réewum Sénégal ak leeralal nguur geek matuwaay yu mu jël ci dossier Sonko ak Ousmane ki ngi di Bassirou Diomaye Faye ne mun nañ leen a libéré waaye nag lépp a ngi aju ci seen dossier yoon bu ko càmbaree ba noppi am na ci ñoo xamante ne yoon jot naa càmbar seen dossier ba bàyyi leen ñu ñibbi seen kër waaye nag amuñu liberté totale ñu ngi ci bàyyi négandiku di leeral yoo xamante ne jëru ngi jot na ko indi ci biir yéen cabinet d'évidence xam le ne yoonub Sénégal ci jamono ji jàmm ko tax a jóg rawatina njiitu réew mi Macky Sall fexe ba jàmm am ci réew mi bokk na ci li tax ñu woyofal kaso yi yéen cabinet di Sud Quotidien ñu bari ci ay détenus politique la ñu may afia toll nañ ci ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent bokk na ci ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar ñoo desagum ci kaso yi ñu ngi tàmbar seeni dossier ne bàyyi négandiku yi ni mel nag politique laxasu ca benn yoon jëru ngi moo ko leeral mu ngi ci yéen cabinet yi nga xamante ne mooy Les Échos yor bi xam le ne ñu bari ci ay détenus politique ne woon ca kaso Rebeuss dañ leen fa bundu xatal métital leen ñoom ñu bari ña ngi cay wax yooyu les détenus politique gannaaw bu ñu génnee kaso xam le ne fa ñu tegoon seen tànk duñ ko teggi benn yoon ci projet Pastef ku demee ni Aïssatou Gueye wax na Toussaint Manga wax na ak ñeneen xam le ne xel xalaatul ñu deltu ginnaaw ci seen mission yéen cabinet di las ne OFNAC mission gën na am doole ndax njiitu réew Macky Sall yeesalaat na seen mandat mu ngi ci yéen cabinet di las yéen cabinet di le mandat xëy di ñu dégtal lu aju ci tonni mbalit mekk jafe-jafe yi nga xamante ne moom la askanu Sénégal di dund leneen ci xibaar mu soxal wàllu lamb ji ana lu sooke ba léegi géejawaay amul kenn ku fa mun a wutu Balla Gaye 2 ci mbër ya ne ca géejawaay ci mun bëree mag mun bés ci wàllu lamb
SeneInfo International. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.